mu mel ni kon nag ñu jàng fatiha ñu jàng juróom-ñetti suratu Quraysh du dëgg أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم yàlla bu leen rus yàlla bu nu rus yàlla bu leen rus yàlla bu nu rus yàlla bu leen rus yàlla bu nu rus yal na yàlla faj aajo yi te yàlla faj feebar yi te yàlla taxawunu mën na ko te yonent bi la am te moo nu fi dajale ci barkeem yàlla sàmmal nu jaboot yi sàmmal nu ñu yaram yi sàmmal ñu bakkan yaag ruux yi tabarkalla te yombal yoonu yiw yombal yoonu yiw yombal yoonu yiw te jàpp yi ci sunu loxo tabarkalla ba dara bañ nu fakkatal na ko yàlla def nuy daje nii rek di dajewaat di dajewaat di dajewaat yal na ko yàlla def bëgg nañu tey bu baax a baax ak guddi yiw la te dana yóbbaale weer yóbbaale at am na lu nu leen digaloon daaw sax ni dinañu wër waxtaan mujj nu ko def ndax ni jamono bi yëngoo woon waaye comme mi ngi dal si ndànk nag bi yoon fas nañu ko yéene def ci kàttanu yàlla du dëgg kon nag ba jëmmi jamono daal ci kàttanu yàlla lu bàyyi leen xel ngeen bàyyi nu xel parce que seen ñaan daf nuy jëriñ bu baax a baax waaye sunu ñaan it daf leen di jëriñ bu baax a baax ci daraja yonent bi tabarkalla ak ci barke sëñ Babacar ñëpp tàllal seen loxo jublu ci yeesal ak yëpp tabarkalla nu ñëpp tabarkalla te def ñaan nag yàlla sàmm leen yéen ñëpp te ngeen santal nu ñëpp nag waa sécurité ba yeeg kilifa yeeg tabarkalla waa sécurité bi surtout sonn nañu lool waa ca Ndakaaru ba léegi ñu ngi sonn rek di sonn tabarkalla ne yàlla sàmm leen tabarkalla ñu teewlu ko nag ñu yeeslu ñu ñaan tabarkalla ñiy tukki itam ñu bàyyi leen ñu tukki te ñëw am na ñu doon tàggu ni nañ leen defal ñaan fii ci tànt bi moo leen gën a dudal aj ca bopp nag baax na tabarkalla
بأحمد ديني وبالمولد أكرم بمولد أحمد من مولدي أكرم بأحمد ديني وبالمولد أكرم بمولد أحمد من مولدي أكرم بأحمد ديني وبالمولد أكرم بمولد أحمد من مولدي أكرم بأحمد ديني وبالمولد أكرم بمولد أحمد من مولدي